waxuma tawfeex wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant te di leen baalu xaq di baal ñëpp xaq di ñaan suñu borom boo leen jéggal. mbokk yi boo leen gisee sunu jotaay fii tey muy ab barab boo xamee ni sëriñ Bass Mbàkke moom sëriñ Abdou Khadir moo ñu ko jox ngir ñu war fee taxawal daaray alquran te it mbokk yi ñu ngi ci woo mbooleem jullit yëpp ak mbooleem talibe yëpp ci liggéeyum daaray alquran ji nga xamee ni moom lañ sumb fii xeebuñu ci dara nag waaye nag yéemuñu ci dara moo xam suuf la moo xam ciment la moo xam xeer la moo xam fer la lépp loo xam ne rek kuy tabax da nga ko yittewoo. mbokk yi ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawféex defal ñu ci taysir te itam ñu dayee ceeg ngërëma sëriñ bi. képp koo xamee ni nag bëgg nga ay leeral ci wàllu liggéey bi mën ngaa woote ci numéro yii 76 029 93 03 wala nga woote ci 78 135 12 84 ba tey bu la neexee mën ngaa woote ci 76 556 18 84. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xaas